salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne ni ñooy suivre la chaîne d'OS TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak ñun di am mbégte ak contentement si abonnement yi ndax moo ñuy jàppale duñu yokk doole ñuy gën di wéy si seen bànneex ku ne xam na ne ni dañoo toll si jamono ba nga xamante ne ni coronavirus baa ngee lëmbee àdduna mu metti si ñëpp rawatina nag si réew yu néew doole yi dara demul dara dëkkul koom-koom bi taxaw secteur yëpp nekk ci crise économique d'OS TV andil leen tey nag problème ba nga xamante ne ni moo am ci wàllu dem bi ak dikk bi ci digganteeg askan wi nga xamante ne ni ñoo yeewoo ci commune de Yène bi ak ñi nga xamante ne ni ñoo jiite garage routier bu Diamniadio kon duñu def lu dul ànd ak suñu équipe d'OS TV dem déglu leen. waaw maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal dafa jàmm def ci dëkk bi jàmm aussi tamit. feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee du dëkk waaw yàlla rek moo ko fi mën a jëlee parce que moom moo ko fi indi waaw ñaar tam aussi tamit li ma seetlu si dëkk bi mooy paas bi dafa cher parce que bi feebar yi door a débuté aussi tamit donc dañ doon wax ne oto bu nekk na yëpp 3 2 ñu ne paas yu Diamniadio bi 1000 francs mais xel nangu na loolu parce que ku daw ba Diamniadio tamit war ngaa mën a am 1000 francs 2000 francs du dëkk waaw bañ loolu ñu jógee la aussi tamit donc bu ñu demee ba jëlaat nombre di yebaat nombre yi ñu doon yeb paas bi dafa war a dellu si fa mu nekkoon muy 300 francs mais pourquoi pas boobu ba léegi aussi tamit pas bi teew si fa mu nekkoon nekk si téeméer aller téeméer retour yéen ñangal tamit 100 francs la woon ñu nangu leen woon 200 ñu demaat ba mu yàgg aussi tamit ñu delloowaat ko sa ñu bàyyiwaat ko ba 200 yi boobu ba léegi te ñu ngi jëlaat 5 personnes yi ñu daan yeb moom la ñuy yeb ba léegi loolu nag du yoon dëkk bi nag am nay autorité nañ ci wax du dox de lu demul nag nañ xam ne demul ab dëkk nag li ka yore mooy waxante dëgg ku wàcce yoon nañ la teg si yoon chauffeur yi jar nañu teg si yoon te nañ la teg si yoon te man pare naa protection ak yëpp ànd ak man wasalaam. Paar bi métti na si noonu bi oto yi da bi ñëw ne oto yi du ñëw ñi di téeméer lan ma paas bés ba noo ñibbi sa juróomi téeméer moo noo ndik fii yéen léegi nag paas yi li ñu yem normalement war nañaa wàññi paas bi waaye defuñu xam ñu ngi fi mu nekk ba ca téeméer dërëm la noo fay si oto yi ba su fee Mercedes ba si dugg ne ba fees téeméer dërëm laa la fay. léegi loolu lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite Jalaaw ñu wax ci. ah ñi jiite Jalaaw koñ liggéeyuñu de ñi jiite Jalaaw fii yor fii ba may tuddee sax du ñu ñëwatel comité rural bii ba ñu ba defaral leen du ñu wate comité rural bi war nañu xaar xulli li ñaa liggéey dafa ñëw dara de. diggante Diamniadio ak Yène 300 la woon man bi mu mujjee dem Diamniadio maa ngi fay 700 francs te paas yi 300 dong la woon bu ñu sañoon ñu wàññi paas yi dimbali ñu bu baax a baax ñu wàññi paas ndax paas yi dafa seer trop sax ndax loo daan paas 300 den bay paas téeméer ay 700 dafa metti feer bee taxoon feer bi léegi waxaat nañ ñu eb nombre yi normal war nañ kaa war a mën a wàññi. paas Yène bi vraiment Diamniadio Yène seer na mën nañ ko wàññi pour jàppale nit ñi parce que la taxoon ñu def ko it feebar la woon. comme yàlla def na affaire bi mu ngi jeex nañu xool suñu borom delloo ko fu mu ne woon wàññi ko vraiment seer na diggante Yène tubaab Jalaaw diggante yi vraiment sax xaw na seer. 200 la ba léegi 200 la. kenn du xëy rek yokk paas déedéet ak nit ñëwee loolu oto boo koy dawal paas dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a yokk ak ñoo ko war a wàññi. paas bi bañ ko ba gisee ñu def téeméer ñoom ñaata lañ daan yëpp 7 léegi ñu yëpp loo doon 4 personnes mais yëppee 300 ñaata la ñu am. comme ni ma ko waxee sànq rek mbas mi bàyyiwul benn secteur si côté éducation bi élèves yi nga xamante ne ni ñoo war commencé waat seen njàng mi jot nañu méttitu li nga xamante ne ni mooy 200 francs yi ñu war nar paas bés bu nekk bu ñuy jànge ji te bu njëkkoon 100 francs rek la woon. ñu déglu si kenn si ñoom doon élève en classe de terminale S2. ñun élèves yi ñun ñi si war a reprendre pour jàngi tey koo si waxoon ñi seeni parents néew doole koo si tey tii nga ne nga yeewu nga laaj sa papa nga ne ko mu jox la 400 yoo passé fekk école dafay métti si moom. dafay métti ba tax na ñoom ñoo si mën a jàpp benn instant bi ñoo si mën a jàpp man dem naa tubaab Jalaaw war a ñibbisee ma dajee chauffeur boo xam ne daf na ma ñangal rek la yeb te kooku bu yebee ñangal bu ñëwee ba ñangal bu wàccee client yi dafay bëgg a yebaat ñangal ñëw fii mais loolu tamit xam nga lu ñu war a waxtaanee la parce que tamit yenn yi dafay métti si nit ñi trop dafay métti si nit ñi parce que am na milieu yoo xam ne boo fa toogee da ngay leer ne oto bi dafay dem mais dañuy bañ ne duñ la yeb
loolu tamit dafa metti mais koo xam ne daal pare nga pour respecter mesures yi man yaakaar naa ne nangul naa la loolu noonu man franchement nangul naa la loolu mais koo xam ne moom da ngay yeb plein moom man nangul ma la loolu. ba ñu jógee foofu 2STV doxantu na ba garage bu Diamniadio bi ngir am ay leeral ci problème boobu ñu déglu Pambaay mi nga xam ne nii mooy président bu garage bi ak ñenn ci ñoom. garage boo gis dafa am ñu leen yilif ak yooyu ñi nga xam ne ñoo yilif garage bi xëj na boo demee foofu ñoom dinañ la ci wax lu leer quoi parce que man damay ñëw rek fekk leen ñuy def loolu quoi parce que waaw ñu ngi rafetlu bu baax laajte bi di wax ni yokkoon nañu paas bi jamonoy mbas mi parce que dañu woon transport bi nañu réglementaire yeb bi. Réglementaire bi moo di distance au lieu de 3 personnes ou bien au lieu de 4 personnes ak chauffeur muy 5 nañu wàññi yeb ñaar bi boobu paas bi juróom-benn fukki dërëm la boo ci yebee ñaari nit dem yeen téeméer la ak ñaar fukk 16 kilomètres aller 16 kilomètres retour muy 32 kilomètres nga yeb ci 600 francs ñu ni loolu métti na. nañ essayé waxtaan ak client bi bu ko defee ñuy yeb ñaari client à raison de 700 francs nga mën ci génne ñu respecté distance bi ci loolu lañ toll woon ñu dem ba benn jamono ñu ni comme demee na noonu te feebar bu mu ngi wàññeeku nañu jël ñetti nit mu bañ a surnombre mu wàññeeku ci client bi am tuuti loo xamee ni client bi daf koy gañe am tuuti loo xamee ni chauffeur yi daf koy gañe maanaam bu sëlli yooyu bu gir dem ak neen comme nous sommes ci benn secteur boo xam ne dafa enclavé nu essayé jàppalante ci kaw li ñuy liggéey ñetti nit la ñuy yàpp à l'heure actuelle à raison de 500 francs bu ko defee client bi du gaañu chauffeur bi du gaañu mais yokk paas amul fenn foo xamee ni chauffeur dana jël décision rek yokk ministre du transport moo yokk paas mais par tolérance avec les clients ñooy waxtaan bu trouver consensus. waaw gendarmerie yi ñu ngi àndante ak ñoom parce que nun ay doomu ndiyaay lañu ak doomu bàjjen kenn mënul dem sa morom bàyyi sa morom ñu ngi ñu jàppale parce que am na loo xamee ni bu nu ko tegee day metti par tolérance moo tax ñu dinu bàyyi nuy def transport boo xamee ni day départ ci commune di dem ci commune. waaye ñoom ci ndimbalal yàlla ñu ngi ñuy jàppale vraiment di ñu toléreel li nga xam ne moom la ñuy def di ci foraatu parce que ay jeunes lañu mënuñoo taxawaalu mënuñoo def lu dul ñàkk dem jariñ seen njaboot ñenn ñi ay retraité lañ ñu ñëw fii di foraatu loolu moo tax ñu di fi ñëw mais par tolérance ñu ngi ñuy jàppale vraiment parce que ñoom ñoo yor sécurité bi. xam nga coowal garage ak coowal tafes ñoo bokk coowul day bari ñi day wax fii ñiy wax fële waaye li ci fukk ak ñaar daal moo di lu nu yaru doyul lu nu jàppale clients yi jàppale ñu doyul loolu moo tax mun nu jóg di ko sant suñu bopp di ko sant chauffeur yi. man lu ma jël ci kaw dama jël waxtaan ko ak ñoom ñuy yëkkatandoo wàccandoo mais du ma jël benn décision boo xam ne jaarul ci yoon jaarul ci ñi nga xam ne ñoo autorité yi ma waxtaan ak ñoom yëgal leen ni leen autorités yi li ñu leen soxla bi ci des moo di nun nu ngi xeex pour garage bi nu mu gën a suqalikoo nu ngi xeex aussi ci turu autorités yi pour defaraat garage bi organiser wo dindi arrêt yi nga xam ni mooy arrêt parallèle yi parce que boo gisee am na benn arrêté boo xam ni ça vient au ministre du transport li ko commencé Bon Maris ak RN1 ak RN2 dañu aaye bépp oto boo xamee ni taxaw na fi ci voie publique bi wala arrêt oto yi bu sooba yàlla yàggatul dara ñëpp dinañ dugg ci garage bi ñu mën a kenn ku nekk gis sa bopp. ligne yëpp am na fi ci gaaru Thiès bi gis nga li am fële ci station bële jàpp ci boulangerie bi amul fenn
léegi loolu la ñu bëgg a dindi garage bi ñu organiser wu ko taxi bagage yi génne chauffeur yi def transport kenn ku nekk gis sa bopp si liggéey bi. mais lii problème bi mooy nan ngay solee 2000 francs gasoil dem ñun mu nekkee fanweer ak juróom ya sax garaawul mais nan ngay wàññi solee 2000 francs gasoil dem pour 1500 xamoo ndax da ngay indi wala doo indi njaga njaay yeeg bis yëpp a nga fay dugg ñun intérêt biñ ci am noonu xamuñu suñu dem rek lañ xam xamuñ suñu retour mooy suñu problème mais mën nañ koo gën a wàññi mais suñu leeree na ñun suñu demee clients yi nañ nangu am na clients yu bëri nangootuñu dugg ci kalandoo yi parce que indiscipliné bi mi ngi fay am man mi bàyyi sama yaay sa kër ga bàyyi sama bàyyi ca kër ga war maa ngi ko fekkaat ci biir oto yi mais sama yaay boo may jox cërit daf ma war a delloowaat mbir mi mais man mi dama part ku ne xam na ma ñuy waaye yéen ku ma gis xamee na ma xam na ne man aw ma kenn ku ma yoon jaay indiscipliné mais bëgguma nit du may jaay indiscipliné mais paas bi moom je sens man war dama part man bu wàññeekoo bu yokkee ñun ñëpp nañ ci juboo rek. zone u Diamniadio yéen ku nekk xam ne zone u kalandoo la façon oto bu nekk ñëw na fi mais satisfaire wul clients yi sunu oto yu ndaw yi di dem ak ñëw ñoo leen di jàppale si lu mu mën a doon moo xam guddi la moo xam bëccëg la li nu bëgg nag mooy ñu jàppale ñu ñi nekk si kaw ba si suuf moo xam homme de tenue la moo xam président la moo xam ku mu mën a doon nanu jàppale parce que amal nanu njariñ askan wi xale yi nga fi gis ñi yëpp ay xale yu bañ a taxawaalu lañ mën nañoo defi leneen mais taxawul ñu def ko ku su nekk yaa ngi góorgóorlu loo mën a am pour dimbali sa yaay wala sa papa wala koo mën a dimbali te it mënoon nañoo def leneen te taxul ñu def ko te fii ngay gis nii ku nekk génnee na fi gendarme génnee na fi am na ñu fi ñëwoon doon dawal kalandoo ba yàlla dogal te ñu doon ay gendarme am na ñoo xam ne fi leen nekkoon di dawal ay kalandoo ba yàlla dogal ñu doon leneen kon secteur bi secteur buy téye ay nit la di leen jàppale si côté bu ne boo gisee ñu naan paas bi téeméer dañ doon dund si loo xam ne li jaaduwul te ñàkk jaadu boobu homme de tenue ñoo na ko war a njëkk a gën a bañ mooy oto bu war a yeb 5 places nga yeb si 7 ba si 8 li waral 7 bi 8 bi mooy bëgg see génne muy def 300 francs pour mën a am 2100 francs léegi nag yàlla dogal na feebar bi ñëw na ñu organiser wu mais bu ñu yebee 4 personnes mu nekk téeméer au lieu kon ngay am 2100 francs léegi am 2000 francs boo demee ñëw di nga mën a am gasoil am dara koo mën a dimbali di nga ko mën a dimbali ñun loolu nekkuñu fi pour xeex kii wala xeex kii wala xeex kële ñun loolu la ñu bëgg pour yoonu yi tax sunu diggante ak gendarme yi tax sunu diggante ak client yi tax parce que oto yi normal mën a dem mën a ñëw client bi tamit mën a dem mën a ñëw chauffeur yi mën a dem mën a ñëw mooy sunu jàmm ñun ñëpp te ñu ñoo bokk secteur bi loolu laa amoon la may wax ngeen baal ma ak wasalaam nañu dimbali nag ak lu ñu mën a dimbali nañu dimbali te yàlla rek a tax. te dem fi laa yebee 7 personnes ma engagé client bu ne 500 mais xam naa man nekkuma si dëgg mais dafa am man neneen laay waxee ak moom mu mën ma comprendre parce que moom xam naa ne xolam tàng na mais man tamit dinaa ko jéem a dellu si waat ma am nu ma wax ak moom mu ñëwaat mais après mu ñëw ba dama waxtaan na mu ñëwaat rek après ñu àndaat comprendre nga adduna noonu la fii lépp la gis négocier la parce que doole mayewul dara bu nekkoon doole may kon mbëri am nañu lu bëri. clients yi waru ñoo coow pour ñu wàññi paas dama ne noonu wàññi paas bi di sunu problème xam nga mooy la nombre bi nu yeb man doo ma ñëw gasal mam pax ne ma dugal si pax mi ma suul la du ma ko nangu loolu du wax ji yéenu maanaa mënoo jël oto fii yëpp ko 3 personnes kenn ku nekk fay la 300 muy 900 pour une distance de 18 kilomètres c'est inimaginable nit du xalaat loolu kaay ma gasal la pax mi nga dugg si biir ma rey deewoo ma suul la man du ma ko nangu ñeenti nit lañ doon yëpp kenn ku nekk dafay téeméer muy 2000 oto bi bu ma saan yëpp 7 personnes avec 300 francs 3 fois 7 21 ça fait 2100 francs tey 100 francs bi dafa naaw ñu ngi yëpp 4 kenn ku nekk du yor téeméer ñu am si ay problème yu dul jeex nit ñi ñoo war a comprendre affaire bi fépp la méttee oto bi gasoil bi muy sol fële si station bi kenn mayu ko tox bu dal si biir réservoir bi da koy fay waaye léegi da nga koy jël ñu ne la kaay yëpp ay nit nga yóbbu leen te doo si am dara yow bu doon yow di nga ko def du ma ko def nañu waxante dëgg nit ki day digle lu muy def loolu du ay wax yoo xam ne nit mën na kaa dugal si boppam paas bi 300 la nun bañu noo yóbbu paas bi 400 mais à condition que ñu yokk nombre bi nu yëpp nu man see génne man dama doon liggéey guddi damay monter 20 heures wàcce 22 heures bi ma xeexee loolu nga wax léegi ne à partir de 20 heures
dañuy yokk paas bi ba ma ko lijjantee manuma kaa lijjante dama teg kaye bi ñibbi sama kër liggéeyatuma guddi kan moomu moom kenn moomu ma kenn commandé wu ma kenn du selef bàyyi kenn juruma sama bàyyi ma jur lii mën naa see dund ma dund si mënuma see dund ma bàyyi ko am na heure boo xam ne bu fa yeggee yokk paas jaaru na xam nga lan moo tax compréhension la 22 heures nga yëpp fii ay nit yóbbu leen yéen kan ngay indi mais dama ne ku dox ba timis jot nga ñibbi sa kër toog fa kenn du la laaj paas ab 22 heures jëm 1 heure du matin téeméer c'est ça la réalité bu ñu bu nañu fexe ba 19 heures 20 heures 21 heures fekk leen seeni kër ba xam ndax nañ fa ñëw di leen encaisser téeméer non mais est-ce que yow tamit li ma la wax ne yow dama ne noonu may ñunu gasoil kenn subventionné wu ku fi sol gasoil da ngaa làmb sa poche sol ko nga bëgg a fay gasoil bi bëgg a liggéey am loo yóbbu sa kër bëgg loo jox borom oto mais c'est dur gis nga ñi fi nekk nii nguur gi dafa war a jàppale ñëpp xam nga lan moo tax ñun mënoon nañoo dem ñun ñëpp ñu nekk ay bandi ñii di sàcc ñii di dogaale ay nit ñii di def leneen mais defuñu ko métti na mais nu ngi fi ak sunu ngor yor oto yi di yeb di dem di xëpp di dellu te duñu andi dara ñenn ñi bu ñu dawee weer ñu dàq leen parce que duñu am versement mais taxul kenn sàcc bu fekkee dañoo bëgg a former ay sàcc wala ay bandi nag nañ ñu wax dañuy tëj garage bi buñ ko tëjee oto dawatu fi ñii dem nekk ay bandi ñii nekk fële di dogaale ñeneen ñi nekk leneen ak leneen bu fekkee loolu la ñu bëgg mooy tax réew mi jëm kanam nan si dem amul problème man fi ma taxaw nii j'ai 58 ans yu teg ay weer lépp lu may dox si dëgg laa koy teg lu may waxit dëgg lay doon romba naa waxi naaw feex ku ma taxaw ba mënuma waxaa yow dëgg ma bala xam ne du ma yow mënunoo def. parfois du ngeen am ay problème ak gendarmerie ci paas. non mais gendarmerie duñ parce que xam nga problème mu gendarmerie problème mu paas sax du mbiram gendarmerie du seen problème le gendarme du yokk paas du wàññi paas paas yi oto yi di encaissé ñu ngi koy décision bi mu ngay jóge seen ministère du transport terrestre dafa am kilifa goo xam ne moo yor loolu bu jógee foofu wàcc ba suuf gendarme yi ak alkaati ils sont appelés à faire respecter la loi mais ñoom duñu bind loi duñu wote loi dañuy wote loi teg ko ci seen loxo ne leen doxe leen fii loolu la ñuy def duñu yokk paas duñu wàññi paas mais nun ñuy suñu biir noo war a xam lu nu bëgg ak lan la ñuy bañ na ma ne fii koo fi gis jabar la yor ak ay doom ay mbokk buñ ñu bàyyee nu yëpp 7 personnes nu def paas bi 300 jàmm nañ ñooy bu fekkee loolu mën la am nañ ñu dimbali te yàlla tax nu yëpp ñeenti nit ku nekk fay téeméer oto bi na yabalang feebar bi ñu mën a moytu feebar bi client yi bañu ñu téeméer bi de téeméer bi yéen lañ koy bañe booy ñëw fii mais fi nga koy yebe fii client yi ñoo daan jaar fii soo nee 700 ñu ne la def leen ko téeméer nun nu jël sunu responsabilité benn yokk benn nit muy 4 mu mën nu revenir à 2000 francs mais yow xam nga ne 2000 francs pour 18 kilomètres c'est pas rentable amul benn njariñ loolu moo nekkoon li nga xamante ne ni DSTV andil na leen ko tey di leen jaajëfalaat si attention bi ngeen am si chaîne bi. Encore une fois, merci de vous abonner et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Si présentation bi man la woon seen naataango Jibril àndoon nag seen caméraman yu ak Big Thio si reportage bi di leen jox dig daje ba beneen yoon.